أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñuy bàyyi xel fun mën a nekk moo xam ci biir réew mi wala bitim réew ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di wax ne ñëwaat nañ ak yéen ci suñ beneen njariñ ci suñ seen bu am solo bi di fàttali ñi nga xamante ne ñoo mujjee ñëw te abonné gun ñu abonné ci seen bi tey partage vidéo yi di ko gën a yaatal ndax njariñul kese la te def gii ñuy def vidéo yi tamit bëgg ñépp jariñu si moo tax ñu koy def moo tax ñuy bëgg nit ñi di partager tey gën a yaatal vidéo yi bu baax ba ñépp mën see jariñu di leen fàttali ne képp koo xamante ni am nga ab laaj boo bëgg a laaj mën nga kaa bind ci commentaire yi wala nga message ñu ci numéro whatsapp bi insha allahu rabbi dinañ la tontu di fàttali na tey ji nag ñu ngi ñëw ak yéen ci secret basmala muy bismillahi rahmaani rahim secret basmala nag yaatu na lool waaye nag pari tomb lañ koy def tey ñu ñëw ci tomb bu njëkk bi muy koo xamante ni dafa feebar boo xam ne jaaxal na ko lool mu bëgg feebar bi dañ ci moom naka lay saafara feebar boobu ci basmala kon tey njariñ lool lañ fas yéene ñëw ak yéen di leen fàttaliwaat ne ku abonné gun nga abonné tey gën a yaatal vidéo yi di wax ne ñi nga xamante ni dañuy woote ci numéro yi ngir bëgg listixaaru insha allahu rabbi képp koo xamante ni woote nga bëgg listixaaru moo xam ci réew mi nga ne wala nga nekk bitim réew insha allah rabbi dina la listixaaral képp koo xamante ni danga bëgg ku la ñaanal tamit foo mën a nekk moo xam ci réew mi wala bitim réew insha allah rabbi buñ jokkoo rek des na la si dimbale bu baax ñi nga xam ne dañuy soxla garabu mus xam yi tamit buñ woote ci numéro yi fun mën a nekk dinañ fexe ban jot si insha allahu rabbi di leen fàttaliwaat yéen ñi abonné gut ngeen abonné ci seen bi te ngeen di yaatal vidéo yi ndax njariñul kese la bisimilah ñëw fas yéene ñëw yéen ci secret bi mbokk yi bisimillahi rahmaani rahim dafay lu am solo lool ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dan na wax ne képp koo xam ne da ngay faral di wax bisimillahi rahmaani rahim di bari lu bari suñ boroom du la tabbal sawara defe naa ni loolu rek bu nu ci yamoon doy na sëkk képp koo xamante ni danga feebar boo xam ne daf laa jaaxal lool na nga jéem a fexe ba bindulu bisimillahi rahmaani rahim 1091 nga bindulu ko saafara 1091 nag mooy xadatu tur yàlla bii ñuy wax yaa saafi boo ko àddatee moo lay jox 1091 boo ko bindiloo saafara nga wut juróom-ñaari reeni ngeer nga boole ko ak saafara si di naan ci saafara si di sangu ci saafara si guddi gu jot nga sangu si ba mu tooy ba sa yaram tooy nga bàyyi ba sa yaram fenn nag ngay doog a sol yére boo xëyee nga fexe ba werdo bisimillahi rahmaani rahim 1091 mbokk yi lii nii dem ma joxe feebar bu la man di dal ak bu man di doon insha allahu rabbi boo ko defee nii ñu la ko waxee nii ñetti fan laa la wax feebar bi nga tàggoo ak moom ñetti fan nga tàggoo ak feebar bi insha allahu rabbi bul gis secret bi joxin wi nuru lu yomb ci yow ba tax nga ne duma ko def déedéet feebar bu la mën a dal wala nga am mbokk moo xam ne dafa feebar fexeel ba defal ko insha allah dina saafara bu leen fàttee abonné te ngeen partage vidéo yi jërë ngeen jëf ba beneen yoon insha allah